xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Mahawa Diouf di akub responsable politique bu daal di féetewoo ci parti bii di APR mujj naa nekk nagu sarax bi nga xam ne moom la Thierno Alassane Sall daal di jébbal kii di Jean Michel Sène di njiitalu ASER lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall mi nga xam ne moom mooy wax akub soi-disant scandale bu daal di nekk ca ASER buy wax chaque jour du wax que ne am na akub scandale bu daal di am ca ASER waaye day wax que ne daa mel ni daa am akub scandale bu daal di am ca ASER. Il semblerait qu'il y a un détournement d'objectif waaye musta wax que ne am na akub scandale bu daal di am ca ASER. kii di Pape Mahawa Diouf nag moom ci pièce bi nga xam ne moom la ko kii di Thierno Alassane Sall daal di oo foofu la mujjee daal di nuuru ndax kii di Pape Mahawa Diouf moom dafa daal di yëkkati ay kàddu daal di wax que ne dafa daal di am akub scandale bu daal di am ca ASER te si li ni mel dañ fa daal di détourné lu tolloog 37 milliards de francs CFA. ginnaaw nag ba kii di Pape Mahawa Diouf yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Jean Michel Sène mi nga xam ne moom mooy directeur général bu ASER da koo daal di yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal comme ni mu ko diggee woon Sénégalais yi ndax kii di Jean Michel Sène li mu doon wax moom mooy que ne kii di Thierno Alassane Sall lu muy wax yépp du daal di wax que ne am na ak scandale bu daal di am ci biir ASER ba noppi daal di wax que ne waa ASER ñoom ñoo amal détournement waaye nag ginnaaw ba ko kii di Pape Mahawa Diouf waxee daal di koy dëggal kii di Jean Michel Sène daal dina koy yóbbu ci kanam yoonu réewu Sénégal ndax ne kookee dafa amal liñ dippee diffusion de fausses nouvelles waaye tamit ne kookee dafa daal di am liñ dippee diffamation ngir daal di yàq deram waaye tamit daal di yàq deru ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ca ASER. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.